assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa ta'ala di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam di ko ñaan mu defal ñu tawfiq te defal ko mboolem jullit. mbokki jullit yi am na xéewal gu mag ak teraanga ju rëy ci kanamu borom bi tabaraka wa ta'ala joo xam ne ñun ñii doomu aadama la ko yàlla jagleel, waaye nag ñu bari ci ñun dañu koy sàggane, wala boog ñu bari ci ñun dañ koo xamul, wala ñu bari ci ñun duñu ko sax bàyyi xel. déglul mbokkum jullit ma laaj la benn laaj. ñaata yoon la doomu aadama ji di tëdd di nelaw yeewu ci guddi gi? ay yoon yu bari lay doon. moo xam mu tëdd ba guddi dégg lu yëngu mu yeewu, moo xam mu tëdd ba guddi wëlbati ko daldi yeewu, moo xam mu tëdd ba guddi téléphonam yëngu mu yeewu. yeewu gu ndaw googu xéewal gu mag am na ci. occasion bu rëy mi ngi ci ngir jullit bi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal ko xeet wi. lépp loo xam ne xéewal la ci jullit bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal na ko xeet wi. lépp loo xam ne musiba la ngir jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wassalaam moytuloo na ko xeet wi. kon nag mbokkum jullit ki tëdd ba guddi yeewu ci ay nelaw, moo xam nu mën a yeewoo, moo xam daa tiit yeewu, moo xam téléphone moo yëngu, moo xam daa wëlbatiku, moo xam daa dégg dara, waaye daal yeewu na ci guddi gi. xéewal gu mag teraanga gu mag a ngi nii yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ko. mbokkum jullit déglul xadis bii nga xam ni xadis bu wér la. Buxaari yu moo ko solo, nu jëlee ko ci saxaaba boobii di Ubaadata bnu Saamit, yal na ko yàlla gërëm. Ubaadata bnu Saamit mu nu jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu wax ni man tacaarra min alleyli fa qaala laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shayin qadir alhamdulillah wa subhaanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah thumma qaala allahumma ighfir lii aw dacaa ustujiba lah fa in tawadda'a wa salla qubilat salaatuhu. yow sama mbokkum jullit, yonent bi dafa wax ni képp koo xam ne tëdd na guddi ba mu yàgg mu yeewu ci guddi gi. déglul xadis bi bu baax. nee na képp koo xam ne yeewu na ci guddi gi, yeewu gi nag amul sabab, lu la yee rek baax na. nee na nga wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shayin qadir alhamdulillah wa subhaanallah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ku yeewu ci guddi gi mu wax lii, soo waxee allahumma ighfir lii, maanaam yàlla nag ma jéggal, wala nga ñaan loo mën a ñaan ci soxlay àdduna wala alaaxira, yonent bi nee na yàlla dana nangu sa ñaan nga. mbokkum jullit bàyyil xel bu baax xadis bi. yeewu nga ci guddi gi, yaa xam lu la mën a yee. ba nga yeewoo nga wax kàddu yii ma la tuddal sànk, nga teg ca ni yàlla nag ma jéggal, wala nga ñaan loo mën a ñaan ci xéewalu àddina wala alaaxira, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yàlla dina nangu sa ñaan gi. waaye nag mu ni su fekkee jàpp nga julli, yàlla dana nangu sa julli ga. muy xéewal gu mag goo xam ni néew na ci ñun nit tëdd guddi ba suba te du yeewu. faw nga yeewu ci guddi gi ñu gën a bari. yeewu googu nag occasion la bu rëy ci jullit. muy ñaan gu yomb
ñaan goo xam ne gu yomba mokkal la mbokkum jullit. yeewu nga rek ak lu la mën a yee lu nekk ñaanal ñaan gi nga wax ni yàlla na ma yàlla jéggal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla dana la jéggal. soo ñaanee ak loo mën a ñaan ci xéewalu àdduna wala alaaxira borom bi nangu ñaan gi. kon boo yeewoo ci guddi mbokkum jullit bàyyil xel ci borom bi tabaaraka wa taala ak ñaan gi. ñi gën a bari ci ñun nag bu nu yeewoo li ñu njëkk a xalaat mooy ndax am naa message WhatsApp bu bees, ndax am naa message Facebook bu bees, xaaral ma xool YouTube, wala nga dégg ku ni la guddi gi kat la connexion bi di gën a yomb, xaaral ma dem connecté wu. fàtte na xéewal gii yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale woon. ñaan gii nag ak jéggalu gii ngay jéggalu yàlla soxlawul ngay jàpp, soxlawul sax ngay jóg ci sàllal. yow nga ci guddi gi rek waxal ñaan gi daal di wax ni yàlla na ma yàlla jéggal. yonent bi ne na yàlla dana ko nangu. soo ñaanee yàlla nangu ko. muy xéewal gu mag mbokkum jullit, bul ko sàggane. xéewal gu mag a mag bul ko sàggane. kon lan lañu wax ci jàpp gi mooy su fekkee war ngaa julli, soo jógee guddi war a julli, kon jàpp gi loolu mooy chartam. amma ñaan gii nag laajul njàpp, laajul jóg ci lal bi mu jarradi yow nga rek, jëmmi yow nga rek nga wax ñaan gi ni yàlla na ma yàlla jéggal. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yàlla dana ko nangu, yàlla dana la jéggal. loo ñaan ci xéewalu àdduna ak àllaaxira borom bi nangu ko mbokkum jullit. muy xéewal gu mag goo xam ni néew na ci ñun ñu koy fàggu. nanu ko bàyyi xel bu baax mbokkum jullit. lii ab fàttali la woon bu gàtt, ma ne woon naa ko fàttali. du ñàkk ñu fàtte woon ko, mën nañ koo fàttali ko waat. du ñàkk koo xam ni xamul ko woon sax mu xam ko muy njariñ ci moom. du ñàkk koo xam ni xamoon na ko waaye mu di ko sàggane, mu bàyyi waat ci xel. may ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu yombal ñu lool ba saa bu nu yewwoo ci guddi gi sunu xel dem ci ñaan gi, yàlla yombal ñu ko. nangul ñu mboolem sunuy jaamu yàlla, jéggal ñu mboolem sunuy bàkkaar. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.